xerawlu leen ma del siwaat rongoñi bum leen jaaxalaat bàyyi sàll atam ma del siwaat di at mu tiis te bett nu yaa rabbi yaa di benn buur yaa màggi jëf te tedd nguur yaa jël si sun kawoon ca mbuur loolay li wey di jàppnu Cheikh Abdou Khadir moo jugaat di ñaan boroomam sottiwaat ngërëm ci Baay Sall yërëmaat sun waaja dem nga waar nanu yërmande dëgg la amoon ci bépp jaam te nekkuloon ku jàppe kenn noon danoon lut yàlla buur bi safunu cey yàlla buñ manoon ne déet ci nguuru buur tey duñu weet lu soob ko def ne yàlla déet dofa ko sañ te dofunu xamal ne Mbàkke wéet nanu xamal ne it sant nanu sa jëf ci nun defal nanu lu yàlla def du mettinu kuy donga fit wa neeru seet kuy donga fit wa neeru seet kuy xale xel ma ne soteet ngir Mbàkke fii ci nun guleet tiitaange piir gane sinu alhamdulillahi ndegam taya taxoon ñu wut ngërëm Baay Sall degoo benañ këram meññet mu jopp jàppenu Baay Sall naxoo ña la joxoon seen bopp ngir lañu bëggoon ci yàlla yaa ko jëmbatoon ci ñoom ku ne ngi yor kënu daaraam ya mboolem ña fa jaar koo gis ci ñoom dana la waar ñu selli jikko lool taraar ay melokaan to soofunu daaraam ya sax ña mebetoon dem ca tabuur bi gàntaloon day mel ne seen cofeel bu doon am ndox ma wax ne lam nanu yal na nu buur fayal boroom lagan la gën mu am ko moom mu sàmmulum fi bàyyi doom ak taalibe ku soppunu yal na nu buur fayal boroom lagan la gën mu am ko moom mu sàmmulum fi bàyyi doom ak taalibe ku soppunu alhamdulillahi rabbil alamin